asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la voilà comme ni ngeen ko xamee xam naa nag ñuy siy jégalu tuuti parce que courrier yi ñëw na war na def ay 4 jours te dañ doon def courrier bu ñëwee ci jour bi dañu joxe ko mais comme dañoo xawoon a grippé fan yi moo taxoon mënuñu woon def vidéo bi voilà mais nag alhamdulilah tane nañ bu baax ba récupéré voilà profité nañ ci noppaliku waale tuuti quoi voilà. courrier nag am na courrier fi ñëw xam naa balaa ñu si ñëw nag tuuti comme niñ koy defee rek niñ ko bëgg a defee habitude léegi bi ñu amee message bi ñu lancé waale dañu profité ko ci vidéo courrier AdSense yi voilà xam naa peut-être sax muy loo xam ne sax peut-être xëy na mën na am kenn ku ne sax war nga ko xamal sa bopp mais nag xam nga tamit ba léegi sottante xalaat wala dollante xalaat du wàññi dara voilà mooy képp koo xam daal yaa ngi suivre ci vidéo bi te nga nekk youtubeur li lay dénk mooy waxante yu bon yi nekk ci internet bi nga bañ cee bokk voilà di ko bañ a partager tamit parce que tamit gis nañ ni Sénégal léegi tendance bi ñu jël mooy kenn ku si nekk loo xamal sa morom si lu bon léegi nga ñëw waaw bi li pande ko ci pénc mi léegi dafa nekk loo xam daal phénomène de mode bu ñu xewal ci internet la waaw te internet nag njëriñam ëpp na loolu vraiment mais malheureusement loo gis si àdduna rek dina am ñoo xam dinañ ko utiliser utilisation bu baax am ñoo xam ni safaan ba la ñuy jël di ko utiliser voilà comme li may wax toujours rek voilà briquet mën na jëriñ lu bari ci biir wàññ waaye tamit boo ko yóbboo ci àll jox ko comme dafa inconscient mën na taal daay voilà mi ngi mel ni ko yor almet ci àll rek mën na taal daay su fekkee yéene bu rafet motivé wu ko voilà mais kenn ku si nekk boo yoree seen YouTube ngay bàyyi xel ni ci sa seen YouTube mën nga cee def lu baax mën nga cee profiter jaamu wàll ci yàlla voilà muy ci information yi ngay jàllale vidéo yi ngay def nga ci jéem a prôné lu baax voilà du la yàqal dara si li nga am li revenu yoo war a am la mais bañ a topp buzz bi rek ba nga xamante ni lépp loo xam dafa nekk lu bon rek nga ne sama yoon buzz la rek dama koy dugal voilà bien sûr mën nga ci am ay vues waaye tamit sóoraale tamit nuy àdduna bi tam dafay jeex vidéo YouTube yi dafay jeex internet bi dafay jeex ñun ñii dañuy dem te loolu sax balaa mooy jeex ñun ñii sax ñooy dem bako fe ak yeneen génération ñu ñëw waale di nekkaat ci yeneen yëfi dof ñoom voilà voilà léegi nag loolu balaa loolu kenn ku si nekk nga jéem a profiter def ci loo xam ne lu baax lu positif lay nekk loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax parce que internet bi daal waruñu ko def moyen boo xam ne moyen yàqante der la xastante wuññante yu bon te Sénégal léegi tendance boobu lañ jël te tendance boobu du lu baax waaw ñu ñaan yàlla nag yal na yàlla faj sénégalais parce que li waa jotoon wax ne naan ci réew mi lañ ko war a ndëppal waane boo xoolee du loo xam ne neex naa weddi parce que sénégalais daal fi mu ne nii yaakaar naa ndëppal leen jot na parce que réew moo xamante ni ku xamal sa morom lu bon wax ko ku xam luy yàq wax ko voilà comme temps yi fii def yëfi dof yi rek doon nañ ko wax fii ñu bëri des fois doon si critiquer sax mooy ñu fi xewalee di toj bis yi di toj ay station BRT bi li ma gënoon métti mooy loolu station BRT yi ñu doon toj te conséquence bi mi ngi nii BRT bi commencé na daw ñen ñoo ko commencé dawal ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon opposition comprendre BRT bi ci seen ay la BRT bi commencé daw ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon au pouvoir léegi ñoom ñoo nekk opposants yi léegi ñi doon toj BRT bi léegi ñi ñu faraloon léegi ñoo falu bi ñu lancé BRT bi am na station yu bari yoo xam ni mënuñu fonctionner lu tax parce que dañ kaa tojoon saccagé ko yàqate ko voilà jamono yi nag ñu doon nañ wax yëfi dof la am si ñoo xam ne vidéo yi ñu doon wax yëfi dof la am ñu siy bind commentaire dañ siy critiquer waaye ñi ko doon def démb yëfi dof lañ doon def ku ko defaat tey tam yëfi dof ngay def am na tam lu ma doon wax loo xam ni xam naa nag nit ñi dañ si gën a bàyyi xel léegi muy doon naa wax ni kuy topp benn politicien di tax benn politicien ku mu jaral ngay xas beneen politicien xamoo sax lu xew topp benn politicien topp ko ba mu jaral la ba ngay xas beneen politicien te ñoom ñëpp ñu nekk ay politicien xamoo lu xew politiciens yi leen arrangé rek la ñuy wax moo tax jaruñu tamit ngeen nit ki di wax lu bon jaruñu nit ki di def lu bon jaruñu nit ki di saccagé jarul nit di taal jarul nit di rey jarul nit di wax loo xam ne lu bon moroom la ku fi wax sa morom lu bon ndax ab politicien tamit boo léegi di nga ko réccu rek parce que politiciens yi si boppam ñoo ko jarut léegi-léeg nag ba nit ki balaa ngay xam yooyu des fois mun na nekk c'est trop tard mais politiciens yi jaruñu ko politiciens yi képp ku koy jàppe waxi démbam da nga ko bàyyi parce que li ñuy wax bu ñuy ut nguur ak bu ñu jotee nguur wax ji dootul bokkati loolu moom politiciens yi ànd kenn mënu si lenn voilà moo tax jarul ñaawoo jarul ñuy reyante suñu biir ñun en tant que ay sénégalais jarul ñuy waxante lu bon parce que yooyu yëpp dafay tardé réew mi te réew mi li mu tardé dafa doy dañoo war a suqaliku dañoo war a développer te développement bi kenn ku si nekk acteur nga ci ñi war a développer réew mi voilà mais ñun nag kenn ku si ne dafay bëgg toog de defe ne gouvernement ñu war a développer non gouvernement benn parti la ñu yore peut-être ñu fexe ba conditions yi baax mais kenn ku si nekk ci sa niveau da nga war a def action buy tax dëkk bi développé
waxoon naa fi maanaam du yàgg ba kenn toog fii gouvernement bi di la fayal sa facture courant sa facture ndox du gouvernement bi jàll du gouvernement biy ñëw képp ku fi yaakaaroon ni Sonko faloo sa facture courant moo la koy fayal wala sa facture ndox dinañ la couper voilà képp ku fi yaakaar dem da nga doon tëdd nelaw wala di g expert yaakaar Sonko bu faloo da ngay am liggéey di nga continuer di gën a chômer di gën a suux parce que gouvernement dalay ciy fekk nga nekk ci mu yombal conditions yi nga mën a nga continuer sa liggéey gën a dox mais na la fekk nga nekk liggéeykat nekk jàmbaar nekk ci voilà mais toog yow amoo benn xam-xam amoo benn compétence jéemoo def dara ba bëgg réussir loolu mënul nekk yaa xayti mënul nekk waaw moo tax daal jeunes yi ñu ngi leen di gën a ñaax ci loolu ñu bàyyi ci xel lépp loo xamante ne luñ ne la édifice public la ak lu mën di xew ci réew mi lu mu tàng-tàng bu ko yàq boo ko yàqee sa alalu bopp ngay yàq nga xam ko nga bañ kaa xam voilà loolu mooy li ci nekk ñi nga xam tam dañuy jàng nekk ay élèves peut-être wala ay étudiants ñu bàyyi xel bu baax yi nga xamante ni mooy seen jàng parce que avenir bi ci kanam tuuti maanaam boo amul compétence ci wàllum xarañte ci xam-xam àdduna bi dana dem bàyyi la fi ba pare dootoo bokk sax ci course àdduna bi parce que àdduna moo tëddee noonu voilà lu ci nit mën a jàng nag nga nekk ingénieur wala nga nekk maanaam scientifique wala loo munti nekk ci domaine boo munti nekk nag nit dina si nekk ingénieur nit dina nekk ingénieur ci wàllum ndox nit nekk ingénieur ci wàllum mbay nit nekk ingénieur ci wàllum électricité nit nekk ko ci wàllum électronique nit nekk ko ci wàllum médecine voilà lu nekk nit mën na si nekk ingénieur fexeel laa yow ba am xam-xam ci domaine boo xamante ne luy amal nit ñi njëriñ la di la amal yow sa bopp tam njëriñ su ko defee doo ko mës a rëcc ci sa àdduna waaye nag bu fekkee nag yow maanaam nanguwoo jàng nanguwoo liggéey bëgg a tedd maanaam di nga toroxal sa bopp toroxal say waajur te loolu tam baaxul kenn ku ne war nga jomb di toroxal say waajur loolu baaxul waaw nañ ci bàyyi xel jeunes yi surtout jeunes yi bàyyi leen ci xel bu baax a baax métiers yi nga xam ne dafa am avenir voilà ngeen réfléchir ci pour jéem a jàng si jéem a focaliser wu ci yooyu mais affaire ay droit yooyu nga xam ne fii ak 100 ans duñu manqué ay ñoo xam ne ay droit lañ def waxkat yi quoi avocat tap voilà te yooyu nekkul loo xam ni du ma ne baaxul mais nekkul loo xam ne moom la suñu réew yi soxla suñu réew lu ñu soxla fu mu nekk nii mooy ay nit ñuy defar ay nit ñu seen xalaat yi di màcc di trouver ay solution ci ay problème parce que amul benn problème boo xam ne nee na këtt ni jonn te solution bi làqatuwul ci biir problème bi mais nag pour nit ñi trouver solution bi il faut ñu réfléchir sonnal seen xel ba pare nekk ci këtt pour trouver ko yàlla jékki-jékki yombal la nga trouver solution bi waaw loolu daal jeunes yi bàyyi leen ci xel bu baax a baax xaw na gudd mais message la rek pour gën a laayante biir parce que léeg-léeg tamit suñu dëkk bi comme ni ngeen ko xamee dañuy jékki-jékki internet beeg lépp télé ak rajo yi ba pare yéen yor seen YouTube yi tamit comme télé yi ak rajo yi defatuñ seen liggéey maanaam di jéem a yëkkati niveau débat national bi di yëkkati niveau maanaam nit ñi c'est intellectuellement nit ñi di gën a évoluer comme defuñu ko yéen youtubeurs yi ngeen bay ci seen waar tam jéem ko def rek voilà yëkkati niveau bi voilà parce que tamit réew mi niveau bi wàcc na trop voilà yi ñuy débat man du ma ko sax bëgg a tudd parce que yoo xam ne terme yi dafa ñaaw ba su rajo boo jàpp loolu la ñuy waxtaane te yooyu vraiment nekk yoo xam ne affaire yu doyadi quoi yoo xam ne luy doyadil doomu aadama la souvent ngoon ñu nekk di si débat ci télé ak rajo yi loolu daal vraiment daal yal nañu yàlla faj yal na yàlla faj suñu waa Sénégal so waa Sénégal fi mu ne nii soxla nañ yaakaar naa wér-gu-yaram quoi wér-gu-yaram xel soxla nañ ko wala wérum xel bokk yal nañ ko yàlla defal ñu ñëw léegi ci courrier yi nga xam ne moom moo fi ñëw Ousseynou Diatara sa courrier AdSense ñëw na voilà beneen bi si topp muy Cheikh Moustapha Fall yow dem sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Ibrahima Ndour sa courrier AdSense ñëw na voilà beneen bi si topp di Mansour Nia yow tam sa courrier AdSense ñëw na ak Boubou Dioum tamit sa courrier AdSense ñëw na am na beneen bu ci topp muy Soxna May Ñaa yow tam sa courrier AdSense ñëw na loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ni ñëw na si am na dem benn plateforme bu ñu lancé fan yi plateforme mu jubbanti muy loo xamante ni comme justice bi ci ngeen ni muy doxee xam nga ni mu doon doxee jamono yee gars yi di casse di manifester noonu lay doxee nii ba léegi parce que changé wut ñu fa nekkoon ñoo fa nekk teg si fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi voilà ba léegi ni ñu doon jàppee la ñuy jàppee muy boo bokkul ci nguur gi boo xasee waa nguur gi ñu jàpp la soo bokkee ci nguur gi boo leen saagaandee sax kenn du la jàpp ni fan yi gis ngeen benn waaye boo xam ne ci parti bi fi njëkkoon a nekk la bokkoon xas premier ministre bi ñu jàpp ko am na koo xam ne ci parti bi nekk ci nguur gi la bokk saaga président de la république mi ngi dox ay soxlaam ci dëkk bi voilà kon justice bi fi nekkoon moo fi nekk léegi nag président bi lancé na plateforme jubbanti lii dañ ko ciy lancé waale message pour ñëpp yëg ko ñu ko yëgul mën ko dem def tamit plateforme boobu bu duggee da ngay dugg ci internet di nga ko gis jubbanti .sec.gouv
point com wala point sec point gouv boo ci duggee di nga ko dinaa def lien bi suuf vidéo bi ku ci dugg da ngay dem nga wax sa xalaat ci justice bi ni muy doxee Sénégal parce que dañoo bëgg a def ay réformes ci justice bi changer ni muy doxee Sénégal dañ ko bëgg a changer parce que ni muy doxee baaxul léegi nag ñu bëgg kenn ku ne nga wax ci sa xalaat voilà man moom dugg naa ci wax naa ci sama xalaat voilà ci li nga xamante ni mooy procédure yi ni muy doxee bëri na ci loo xam neexuma mais am na ñaari points yoo xam ni souligné naa ko si bu si njëkk mooy mandat dépôt systématique yi maanaam bu ñu jàppee nit rek def ko mandat dépôt ba bañ koy àtte mën na fa toog at sax kenn du ko àtte te loolu jàpp naa warta demee noonu nit ki bu ñu ko jàppee fekkee koo xam ne la leer na kii moom li mu def garaawul yenn garaaw dañu ko bàyyi mu ñibbi këram ba bu amee procès ñëw tribunal ñu àtte ko suñ ko waree tëj nag soog koo yóbbu kaso tëj ko mais jàpp la rek yaa def defoo am nañ preuve amaguñ preuve coupable non coupable ñu ne la demal toog 100 mètres di xaar mën faa xaar 1 an kenn du la àtte loolu ma d'accord ko si waaw da wax naa ko fa ak tamit politiciens yi ni ñuy manipuler justice bi nga xam ne ñoom li ñuy bëgg la justice bi di def loolu tam neexuma wax naa ko ci voilà kenn ku ne nag nga dugg xool li la fa neexul nga ko pour bu ñuy jubante ñu mën ko tenir compte waaw loolu laa mooy message bi ñu ciy mujjee lancé di leen jox rendez-vous ba vidéo bii ñëw insha allah rabbi jërëjëf I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.